bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewalam yu bari yu mu defal. bokk na ca fekkee shahru ramadan njalbeen ga, waaye itam fekke mujj gi. loolu xéewal bu rëy la. moo tax mu ne su ngeen matalee weer wi na ngeen sant yàlla, wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. su lim bi matee fani weer wi na ngeen màggal suñu borom tabaraka wa taala ci li mu leen jubal, tawfiixal leen ba ngeen mën a woor weer wi, man cee taxaw itam ci guddi yi. ngeen sant ci suñu borom tabaraka wa taala, waaye itam am ci tawfiixu xatmu ci alquranul karim, muy jàng ci alquran lépp ba mu yegg, ñii di jàng ñii di déglu, te ñaar yépp ñoo bokk àtte. kiy jàng ak ki nga xam ne mi ngi koy déglu, ñoom ñépp dañuy am tuyaaba, ndax borom bi moo digle jàng bi, waaye moo digle itam déglu gi. wa ida quri al quran fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamun. suñu dee jàng alquran na ngeen ko déglu ne cell, ndax ñu yërëm leen. te déglu njàngum alquran nag fu muy gën a mate mooy nga koy déglu ci biirub julli, ndax loolu mu wax ci ne na ngeen ko déglu te na ngeen ne cell. kuy julli faw nga ne cell, mënoo wax leneen. kon déglu alquran fi mu gën a mate mooy ci biirub julli, rawatina nag ci biir weeru koor. loolu tawfiix ju rëy la. boroom ne inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yasidahum min fadlih innahu gafurun shakur. suñu boroom ne ñi nga xam ne dañuy jàng téereb yàlla bi ànd ak di taxawal julli, kon loolu yépp day daje ci biir salaatu tarawih yi ñuy def ci biir koor gi. ñi ngi jàng téere bi, waaye ñi ngi ko booleeg di julli. mu ne ñiy def lu mel noonu day ànd ak nag di joxe ca la ma leen wërsëgal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñoom day ñi ngi yaakaar yaxantu goo xam ne du lamb, maanaam commerce boo xam ne du lamb. ñi ngi jaayanteeg yàlla, ndax la yàlla digge ci ab yool ña ngay jaar ca sabab bay tax ñu mën caa jot, te mooy jaamu yàlla te nam leen ko digale te mu ànd ak bu sell. mu ne ñooñu seen yaxantu, maanaam seen jëf jiñ jëf du niil, suñ boroom daf koy nangu, da leen di koy fay ba mat. yuwaffiyahum ujurahum, waaye daf leen di dolli ci ak mbaaxam, wa yasidahum min fadli. kon loolu tawfiix ju rëy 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 la, ndax alquran moog weeru koor dañoo lënkaloo, dañoo ànd. suñu boroom ba mu ñuy xamal weeru koor lam nu ko xamale mooy ci la alquran wàcc, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. kon na ku yàlla defal tawfiq ngay woor di julli itam di jàng alquran, rawatina jàng kaamil bi yépp ba mu yegg, loolu tawfiq ju rëy la joo xam ne jaam bi war na cee sant boroom. waaye ñu xam ne weeru koor nag du loo xam ne buñ ci génnee rek génn nañ ci, dañuy delluwaat ca nañu meloon bañ ca duggagut. déedéet dañoo war a gën a am cawarte
war a gën a yokk ci ak jaamu yàlla ndax tàggatu la tàggatu nag boo ko defee lu mat weer soo ca jógee sa taxawaay ci lépp dafa war a gën a yokk ndax koor lépp lay nafaraat li ci jiitu mooy nafar sa digganteeg sa boroom ci wéetal gi nga ko wéetal ndax moom rek moo la mën a tax a bàyyi ñam bàyyi tax laa bàyyi naan loolu suñu boroom rek moo la ko mën a tax a bàyyi ci loo xam ne sa coobare la waaye itam nafar nga ci ak dëggu te dëggu moom mooy lépp sa digganteeg sa boroom tabaraka wa taala jàngale nga ci itam muñ yëgloo aajowoo waaye nga xam ne lu ñu la tere la nga mën koo baax tem doon lu jàppandi ci yow kon boo ci jógee yi ñu la tere tem doon loo xam ne sax moom coono ngay def doog caa jot kon danga ko mën a bàyyi koor daat ko day tàggataat nit ki ci pas-pasam waaye tàggataat ko ci ay jaamu yàlla ndax julli yi ñu doon julli koo xam ne julli juróom daf daan diis ci yow soo defee tarawix yi def xiyaam yi kon day mujj julli tàggatu nga ci ba jàpp ne na ci yow léegi loolu lépp kon su ci jaam bi jógee nag dafa war a wéy ci loolu ndax li ñuy xamee jëf ju nangu jaamu yàlla gu nangu mooy nga mën caa wéy waaye su fekkee soo génnee ci jaamu yàlla gi foofu nga koy daal di yemale la nga doon def ca koor gi yépp du too julli guddi même boo julliwul lu toll ne rakka yi nga daan julli ci tarawih lu mu néew rek boo jullee teggee balaa fajar nga fexe ba julli dara ci ay naafila loolu jaam bi war na ko ciy jële war na ciy jële itam di woor koor yi nga xam ne koor yi sunna la ndax koor goo xam ne benn fan rek lay doon wala ñetti fan ku mën a woor weer ba mu yegg woor benn fan wala nga woor ñetti fan loolu war naa jàppandi ci yow yooyu yëpp jaam bi daf ko ci war a jële loolu mooy tekki ne kan kooram am nañ yaakaar ci ak nangoom kon nag dañ sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yooyu yëpp mu nu defal waaye nag ñaan ko mu defal nu tawfiq nu mën ca wéy ndax kat jaamu yàlla moom rek moo tax ñu andinu fi moo tax ñu bindunu moo tax ñu andinu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun borom bi nee na binduma jinne ak nit lu mooy ñu jaamu ma te jaamu gi it ba ba ngay faatu la waabud rabbak atta yatiyaka al yaqin jaamul sa boroom ba ba dee di la dikkal kon nag amul fu muy yem amul ne bu ñu waree rek daal di jàpp ne nag léegi libre nañu noppi nañ ci jaamu yàlla gi ba déwee na ci déedéet jaamu yàlla dafa taqoo ak jaam bi ba ba muy daje ak boroomam tabaraka wa taala yàlla nu yàlla nangul suñuy jaamu yàlla yépp nangul nu koor gi nangul nu taxawaayu julli yi mboolem jëf yu baax yuñ ci def yàlla nangul nu ko luñ ci def ci rëcc rëcc itam suñu borom jéggal nu ko te may nu fekkewaat ko ay at yu limu yoo xam ne gën a nekk ci ak njub gën a tënku ci alquran ak sunna gën a ànd ak jàmm gën a ànd ak tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain